وجب الشكر علينا ما دعا لله دا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. إخوان المشاهدين والمشاهدات من كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إمبكي جناب نسنتي يالله جل جلاله صلى الله عليه وسلم ñi ngi len di nuyu yeen ñepp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Nuyub l'islam moy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñi di len wax ne ñewaan nañ ak yeen ci seen émission bi nga xamne mom lañu dippé waxtaanu ndogu. Waxtaanu ndogu nak sa su nekk muy am ngeen ci and ak seen mbokk di seen xarit al oustaz ahmed omar gay. Melni tay nak dinañ ñew waxtaan ak yeen baat boobu nga xam ne moom la ñu tuddee arrahma, wolof di ko tuddee yermande. Mu mel ni lu ne suñ ko waxtaanee ci waxtu wi lu jaadu la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon koor de dañ koo xaaj pari pàcc. Mu ne waaye daal awaluha rahma, te mooy fukki fani koor yu njëkk nee na kooku yermande la. Kon nag mu mel ni suñu nekkee ci fukki fani yermande, dana jaadu lool ñu waxtaane li nga xam ne mooy baatu yermande, nga xam ne jullit bi ak boppam dana xam lan mooy yermande, waaye itam dana xam moom ban rol la ci war a jël, waaye itam ban taxawaay la ci war a am. Mu mel ni baatu rahma lu yaatu la, ndax su sallallahu alayhi wa sallam ne awaluha rahma, mooy ne kon bu ñu nekkee ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yu njëkk yi, lépp koor gi yërmande la, waaye itam lu ci nit def rek dana mën a am lii nga xam ne mooy yërmande. Mu mel ni baatu yërmande boobu buñ ci taxawloo danañ gis ne baat la boo xam ni bu am solo la, ndax yàlla moo waxaloon boppam ne walillahi al asmaul husna, mu ne man yàlla day am naa ay tur yoo xam ne ni yu baax la, yu rafet la, waaye turi yàlla yooyu su fekkee ne yaa ngi koy jàngal, yaa ngi koy bàyyi xel, da ngay gis ne bokk na ci turi yàlla yooyu muy baatu yërmande. Ndax tey bu fekkee ne da ngay jàng bismillahi rahmani rahim, da nga gis ne gannaaw ba nga waxee ne bismillahi, ana loo ci teg mooy arrahmani, ana loo ci teg mooy arrahimi. Kon su fekkee ne da nga ne arrahmani moom la borom xam-xam yi doon firee ne yàlla day mooy rahmanu dunia, waaye itam mooy arrahimu al axira. Kon su fekkee ne buñ ne arrahman yàlla mooy aj yërëm, kon bu boobaa yàlla buy yërëmee ci biir àddina dafay généraliser, du wax ne diw moo ma jaamu, du wax ne diw moo oor, du wax ne diw moo def lu baax, du wax ne diw moo baax, tax moom lay yërëm ci kaw àdduna. Déedéet yàlla bu ne arrahman rek yoonam nekkatu ci ki ko weddee, ki koy saaga, ki koy bañ a defal lu baax ak ki bañ ay santaaneem ak ñun ñëpp, su boobaa dañuy dugg ci baat bii nga xam ne mooy arrahman. Kon arrahman tur la ci turu yàlla yi, di tur woo xam ni wu yaatu la, di tur woo xam ni wu làmb la. Mu mel ni boo ñëwee ci baatu arrahim, da ngay gis ne borom bi subhanahu wa taala ëllëg yowmal qiyam ña nga xam ne ñooy dugg aljann, ña ngay duggee aljann ci turam boobu nga xam ne mooy arrahim. Mu mel ni tur la boo xam ni bu am solo la, moo tax mag ñi ndeysaan buñ la daa jàngal ca lakhdari ba ndeysaan dañ naan la bismillahi, ci la ñu tàmbalee wax suñu ak jëf suñu ci tudd turu buur bi, ne la arrahmani yàlla mooy aji xéewale bépp mbindeef ci àdduna, gis nga ñëpp ci bokk. Waaye itam ne la arrahimi mooy yërëm ki ko neex ci alaxira. Kon ñun ñëpp nañu bokk ñaan yërmande yàlla ëllëg yowmal qiyam. Bu kenn yaakaar ne ay julleem ak i kooram ak lu baaxam mën na koo dugal aljann sans yërmande yàlla gunge ko, loola képp ku ko jàpp rek su boobaa nax nga sa bopp. Ndax dafa am benn waaye bu baax ndeysaan bu jëloon boppam jox léppam yàlla, dem takkul jabar, dëkkul ci kër yu rafet yi, amul soxla ci oto yi, mi ngi ci àll bi di lekk ci xob yeeg garab yeeg yëpp,
ndaysan di jaamu yalla guddé ak bëcëk mu démé ba wuy ci boromam ndaysan mu daldi am audience ak boromam yalla nako waw légui ñew nga mu nako waw ñewna mu nako adama la bëgg atté dé ma attélé ci sa jëf ju baax juju wala ma attélé ci sama yermandé ah pour mom comme yaakar na né bi mu nekké ci aduna musta def lu outé ak li yalla santané mu daldi né yalla atté ma ci li nga xamné moy sama jëf yalla nako comme ma attélé ci sa jëf accio kon ñu commencé légui aljanna nga nalé demal nga dugg waji commencé waxu jëm ci aljanna su doxé dox bam yagg rek mu sonu daldi mar yow yalla mar na di yalla nako jëndal ci sa jëf ji lo nané daldi jënd continue demat bam yagg mu né yow yalla xif na di yalla nako jëndal ci sa jëf ji lo lek mu daldi jënd nun la ko topé ba lim doon jaamu yalla yépp daldi jeex tak mu daldi taxaw égul aljanna yalla nako accio demal aljanna ngénal mu nako mënutuma dem ndax amatuma luma jëndé luma lek amatuma luma jëndé luma nan yalla nako kon nu ñi def nak mu nako sey bo nga atuma ci sa yermandé yalla nako ci aljanna ngénalé mu daldi waxu dug aljanna kon mu melni mbokk yi yermandé yalla luma ta ñaan la luma ta baye xel yermandé bobu nak dañ ko wara actualiser wacce ko ci suñu bop su boba ci la société bi di nexé ci lañuy amé jamm kenn ku nek am yermandé ak ñi nga xamné ñom nga sekk ak su dé yaay la na am yermandé ci ay domam waye dom yi itim nañ fexé ba am yermandé ci seen yaay su dé baay la na am yermandé ci njabotam mbé jabot gi itim fexé ba am yermandé ci seen baay waye li xew légui yaay yi sentiratuñ seen dom mais seen dom yi itim amour maternel bi nga xamné mom lañu warona dundatuñ ko mu melni buñu nekké ci kër gi day melni ay gaynde ak njaal yu dajé kenn du am sentiment ci sa morom kenn du yërem sa morom su boba loola nak musiba la kon fawu ñu delo ci yermande joju su ñu démé demi tim ba bayyi mëna genn dem ci all bi lek seen dibi nos nek ci restaurant yi topato seen bop ñibbi ci bayyi seen dom ñi naan ay fondé ki yu kenn xamul té ñu man leena satisfaire su boba itim loolu musiba la ñu démé tim ba jëkkeer yi amatuñ sentiment ci seen jabar yeeramatuñ leen yeyne tuñ leen lu baax yeyne tuñ leen lu neex waye jabari ak seen bop yu tim mana tangal ndox soode seen jëkkeer ci ay détails yo xamni c'est tellement primaire su boba dama ne aduna tukina kon baatu rahma mu yermande bobu faawu ñu delosi ko ndax yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam yalla neena ko sa état major fim egg yeb liko fi eggale du dara ludul yermande go am ci ñi nga jité te moy fa bima rahmatin min allah lint lahum walau kunta fazzan qalisa alqalbi lan faddu min hawliki ya sallallahu alayhi wa sallam yermande ji nga am ci ñi nga jité motax ñu nango tok ci sa pegg ne way su fekkone da nga nek ko xamni xolam dafa wow ku jagg ku soxor ku añaan ku sis ku bon mu ne ko non su boba ñom ñep dañu dem bala su ko defé kon lulu lu mata baye xel la te moy kep ko xamni njeen nga kep ko xamni kilifa nga topando sallallahu alayhi wa sallam ci yermande ji mu amone ci ñi mu jité won kon ji dafa wara labir ji dafa wara am tolerant ji dafa wara ne ko xamni ko xolam yaatu lay doon waye dool ne doole jin la jox rek ak katan li nonu nga koy defé ci ñi nga xamne ñom nga jité su baba lolu musiba la julinn ni ak seen bop yu tim buñ dello ci jangaliinu yoonte sallallahu alayhi wa sallam danañ gis ne yermande mo wara dox ci seen digënté ndax bo jangé la yaay muhammadur rasulullahi wal ladhina ma'wa ash-shidda'un 'alal kuffari waye da nga gis ne ruhama'un bainahum ñi nga xamne ño gëmon yalla dembu di ay sahaba dañu bëggante won dañu yërëmante won lisan amna ben xara bo xamne dañu xara ba xara bi metti ñu mar am ñett ñun jam biñ leen jame ñi ngi tedd ndaysan soxla ndox lool am ci ku leen di ëndil ndox bi mu ëndé ndox mi dem ba koy bëgg jox ku ñëkk ki mu dégg moromam di binni mu ne waji demal ci kele nga jox koko mu dem ci koko dem diko jox ndox mi muy bëgg naan momiti mu dégg ku nekk ci pegg muy binni mu ne ko demal ci koko nga jox koko bami egg ak ci koko fekk koko gañu bi mi wagne ko ci ku ñaarel ki fekk mu gañu bi mi wagne ko ci ku ñettel ki fekk mu gañu ñom ñett ñep ndaysan ñu wuy ji seen borom dara taxul ñu wuy ji seen borom lo do rek bëggante guñ bëggante kenn bëggul jël intérêt bi bay sa morom su ko defé lool moy dund ak julit lool moy dund bo xamni mom la yalla soxla moy faawu ñu bëggante kenn ku nekk bu ay intérêt yexé nga bañ ko jël bay sa morom waye da ngeen ko war di jiñante
nonu may li nga xamne mo am solo sahaba ay ridwanullahi alayhim non lañ doon dundé ay suñu éggé jamono jo xamni rek lambi golo la ku golo ku jog daanu golo ya ko mom su baba lolu musiba lay doon su ko defé kon ñu daldi gor gorlu indi batu yermande bobu yalla nak diglé nako sallallahu alayhi wasallam jangalé nako yitubi sallallahu alayhi wasallam neena irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama yen ñi dekké suuf na ngeen yeureum ñi ci suuf ci su ko defé ñi ci asaman man leena yeureum légo légui bekkor am légo légui jafé jafé am bu baba la waral bekkor ba jafé jafé du dara lu dul nit ñi ñoo yeureumante wul ci seen biir ay su fekké ne yeureumante nañ ci suñu biir su baba yalla def ñi yeureum su baba yalla da fay yeureum ñi ci ko suuf ndax irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama ta suñu serigne ba Cheikh Ahmed Tidiane radhiyallahu ta'ala anu daana jangale la laye juju lu bare bare te moy hadith bobu daana ko jangale lu bare te moy arrahimuna fil khalqi yarhamuhumullah ñi nga xamne dañuy yeureum binde fi yalla yalla dañ len yeureum kon batu arrahma bat la bo xamni bu am solo la bat la bo xamni bu mata baye xel la julit ñi war nañ ci mëna delu ku nekk am yermandu ci sa morom jëflante ak sa morom jëflante bo xamni comme bo doon jëflante ak sa bop la wéru koor nak lool lay jàngale ndax hikma te moy objet bi tax yalla andi ko moy nit ñi jàngé ci li nga xamné moy yermandé su fekké né am nga alal su fekké né lu neex nga xam su fekké né xamoo xif su fekké né xamoo mar su wéru koor joté yalla na la accio li nga doon mëna joxé dépasse bu doon li sa ciéb doon neex tay nak yow ak badolé yéna yam do fi timé bol do ko fi nané dé nga endo ko suba ba ngone bu baba da nga yegne ni nga maré ak ni nga xifé ni metti ak ni mel ci yow na nga japp na nak buñ oré nun ngay nina lé sa ciéb bi amna ko xamni choono bu nga doon yegg ci koor bi mom lay dundu ko kontiné su ko défé lool nak yow lañ cey déggé moy so amé fukki sa ko ciéb mëna joxé ben nit dimbali ko ci so amé fukki kilo sukar mëna joxé ben nit dimbali ko ci so amé jeun ju bari mëna may kenn nit dimbali ko ci su fekké né am nga alal ju ko maté nga dimbalé nit ñu am luñu lek loolu moy li nga xamné mom lañuy bëgg ci nit ki bu génné ci wéru koor wi mu jàngé ko ci kon dal batu yermandé lu yaatu la batu yermandé lu sori la nañ ci bayyi xel ci suñu biir njaboot gi té moy wajjur yi nañ am yermandé ci seen njaboot waye tim doomi ak seen bop nañ am yermandé ci ñi nga xamné ñoy seeni wajjur suñu démé ba dal ku mag yërem ki nga xamné moy ku ndaw respecté ki magé waye tim ki man yërem ki manul ñaanal ki man su boba buñ ko défé dañ am aduna bo xamni aduna bu muccu ci ayib lay doon waye suñu éggé ci aduna kenn ku nekk day wone bopam su boba aduna da fay dal di tukki té moy bala nga contane rek nga solo nit ñu solul ba paré di len wonna len yow ya ko man ya ko am su boba li sam soxla wu lolu bala nga contane rek toglu nit ñi mën ta toggu xéñal len ko won len na len man mako am su boba aduna bu tukki la su fekké né bala nga contane deug moy tal sa auto bu rafet kilometre yokku sa musique di tankal nit ñi ak di len feunde ka toyal ci ay ndox bala nga contane non ngay dundé su boba aduna musiba la kon aduna dal aduna yeureumante la aduna dimbalante la aduna jappalante la waye du aduna ni la tollu wéru koor nak lu lay jàngalé te fukki fan yi ñu nekk fukki fan yeurmandé la kon nañu délo ci lool nga xamné moy yeurmandé nañu délo ci sentiment kenn ku nekk su xolé moromam bopam la wara gis ci moromam waye warta gis denen lolu dal buñu ko defé li ñu bëgg danañ ko am kon yaakar na né li moy li nga xamné mom lañ leen andiloon ci seen waxtaanu ndogu ngeen jakarloon ci seen bokku de seen xarit al oustaz ahmed omar gay di gërëm ñi nga xamné ñoo safo télévision saloum la régionale waye tim di ñu déglu ci radio bi nga xamné moy univers fm di sant bu baaxa baax nak mairie bu kaolax te nekk ci bobba madame mariama sar ne ko jot nañ dogu li ñi ngi koy sant ñi ngi koy gërëm na yalla barkel la ci dess ak état civil bañ ko bokk yeb ak ñi nga xamne ñi ngi def lu baax ak fuñ ko mën di defé ñi ngi leen sant di leen gërëm di leen jox dox dajé suba ci benen jota insha allah di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di sant ibrahima bey nga xamne mo réaliser émission bi nga xamne ku nekk ngi laaj fan la waye dal duñ ko wax kenn secret lay doon bu len tay di and ak ñun jere gene jef niyatil wada wajaba shukru alayna ma da'a lil